asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal seen mbokk Mor Tall jiite xidmal xarnu bi moo ànd ak Focus Actu ànd koog Mamadou Diouf di jokkoo ak yéen ci li nga xam ni moom la ñu bokk ku ci ne am ci wàll muy Sénégal. waa man li ma jaaxal Sénégal daal dafa mel ni dañoo xëy rek gëlëmal askanu Sénégal gi yëpp. terrorisme politique bi ci réew mi nga xam ni moo lëmbale réew mi moo indi insécurité ci réew mi ku wax kenn amatul sañ-sañu féete fenn ku wax ni diw laa àndal ñu dal ci sa kaw saaga yi jolli menaces yi jolli xeex bi takkarnaase waaye Sénégal lan moo ñu dal war nañoo xoolaat suñu bopp. terrorisme politique bi nga xam ne ñii ñoo ngi koy nangu ci réew mi waxuñ ci waaye ñi koy nangu ci boppam ñi ci ànd bis dina ñëw dinañ ko rëcc bu wër a wér ndaxte politique kat du dara lu dul ku ci nekk wax sa xalaat ci sa doxalinu réew ni man nii laa xalaate ak nii laa bëgge doxale askan wi tànn loolu kay war jarul terroriser nit ki jarul saaga jërul dóorante jërul xeex neexul ba neexul waaye lii ñu constaté moom ci jamono yii ci ne ñu ne tey muy terrorisme boo nga xam ni terrorisme bi ñuy wax jihadiste yi ñuy wax terrorisme politique bi ci Sénégal ko raw téeméer yoon ndaxte ñi baax ñëpp noppi nañu kenn amatul sañ-sañu wax dara lu baax ci réew mi ndax boo ko waxee ñu saaga la menacé la dal ci sa kaw ngir lan réew mi lii ngeen cautionné muy terrorisme politique ñoo nga xam ni dañuy nekk ànd ak système bi xëy ba tooñ système bi génne leen ci système bi ñu jàmbaarloog système bi xarab système bi wane ni système bi dara baaxul ci te bañ ci ne kenn yëgu leen kenn xamu leen waaye nit ñi nañ ànd ak seen xel nag xalaataat ñu bëri ñuy wax laaj ci langue politique bi bu li tax ñuy woote terrorisme dara warul ko dudul la ñu daan am bu ñu leen ko xañee rek ñu daal di jàmbaarloo rek daal di taxawaay beneen côté am na ñoo nga xam ne kenn du tudd seen tur ñoog seen kilifa nekk ci réseaux sociaux yi nekk ci mbedd mi nekk ci fu nekk tasaaroo ñi ci ëpp nag nekk bitim réew di daggal saaga askanu Sénégal rek te teguñ ci fenn lu dul rek bëgg nañu nguur waaye ku bëgg nguur du noonu nga koy amee. waaye nag ki leen ci dooleel mooy ñun waaye askan wi ñun ñoo leen ci dooleel nañ am suñu fulla ak fayda nag dakkal loolu ku bëgg suñu baat nañuy wax lu mu nar lu mu bëgg ci réew mi bu gisee lu doxul na ni lii doxul waaye na fa teg dara ni man lii laa jàpp ni buñ ko defee mu dox loolu la am réew di doxe waaye rek fal ma jar ku yëkkati ku bokkut ak yow rek ngeen daggal ko saagay ndey fu mu gën a ñaawe ku wax da leen du safaanoog sa xalaat rek nga yónnee say nit rek ñu dal ci kawam agressé ko wala ñu faat ko loolu war nañ cee wax te ki nga xam ni moom la yàlla dénkagun askan wi réew mi ndax suñu borom mooy fale muy président Macky Sall na xam ni moom itam responsabilité bi moom moo ko yore état du nit état dafa war a am doole ji moom dong moo am sañ-sañu utiliser doole ku nga xam ni nag dafa taxaw terroriser askan wi kooku état da ko war a faagaagal da ko war a génn ci langue gi ci boppam loolu moom mooy dëgg. grande démocratie ñoo ngi wax démocratie kat lu la neex wax di menacer nit ñi di terroriser nit ñi naan démocratie la loolu du démocratie réew yi ñu xamee la grande démocratie yëpp ba ca États-Unis gële boo demee ba di wax loo nga xam ne day gàkkal réewum États-Unis wala day yàq deru réewum États-Unis wala day xawi sutura réewum États-Unis état ba ca boppam mooy jóg faagaagal la ndaxte kat kenn nit du ñu nangu mu yàq askanu am réew entier loolu du dëgg du yoon. Sénégal nañ xoolaat suñu bopp ndax ñun dañoo mel ni fi mu ne nii dafa am mbalaanum saytaane bu wër muur Sénégal gëlëmal ñu
ba nga xam ni xamatuñu fu ñuy teg suñu tànk xamatuñu fu ñu teg suñu tànk képp koo dégg ci wàllu politique bi rek muy ŋàññi rek boo ko seetloo ba seetlu ko am na ay njariñ mu ngi doon jariñoo ci askan wi ci nguurug réew mi ñu jariñ loola dakk mu taxaw di ŋàññekat wax lu ne mel ni ñoom rek kon ñoom ñoo yayoo loola waaye baadoole bi baykat bi sàmmkat bi nappkat bi nag nga xam ne moom amul dara loo xam ne alalu réew mi day ñëw ci moom directement mu koy dunde ñaqam lay dunde kooku xanaa mënuñu xool ci moom waaye yow état nga nekk ci état yor fa responsabilité état di la defal lu ne di la jox salaire di la jox oto di la jox essence di la jox logement xëy loola dakk rek nga taxaw di ŋàññ di wax di terroriser nit ñi ku wax nga saaga ko yàq say nit gone yi nga def ci seen xel loo xam ne nii lu nit wax lu bëngawul ak sa xalaat rek nga won leen ni kooku moom mooy seenub noonu ñu noonoo ñëpp ba ñu baax ñëpp téye nañ seen làmmiñ kenn waxatul loolu fu ñu tollee noonu ci réew état war a jël ay responsabilités am terrorisme politique bi nañ ko dakkal te xam ne langue politique gi na Abdou Diouf waxoon dong moo fi nekk ku nekk boo bëggee bokk ci élection bokkal ci élection kenn terewul la nga bokk ci élection askan wi bu keroogee bu fal jotee mu fal ku ko neex amul sàmba ak mul demba élection présidentielle yii di ñëw ñun waa xidmal xarnu bi de li ñu gëm mooy segam langue dong la woote dong la te sénégalais bu nekk wet saw carte rek nga yore ku bëgg a bokk na bokk ñu dem ci élection yi ak jàmm ak salaam ku gañe ñu xam ni moom moo gañe waaye diw du bokk ak diw war naa bokk kooku duy wax nit ki programme ngay wax ni man bu ma gañee dinaa def lii diw mii lii mu def baaxul lii moo ko gën a baax te mën naa def lu gën a baax loolu dong moom mooy démocratie réew mi war nañu seetaat suñu bopp tey maa ngi ñaan yàlla nag suñu borom tabaraka wa taala mbalaanum seytaane mii mu ñu seetaan seytaane dëpp ko ci réewum Sénégal suñu borom mi am kattan yàlla na ko teggi mbalaat moom ak jàmm ba ñu delloo ci suñu xel yeeg suñu xalaat yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah